kon loolu mooy ndénkaan yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ko di ko tëje rek ci ndigal lu ma sant naa la ko jot li mooy naalu rëy di jumaay Serigne Touba ji ca Ndakaaru te Serigne Saliou Mbacké radiyallahu naaloon ko ba tegoon xeer wa ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw teg xeer wi ci pàkk bu mujj bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëw tàmbuli liggéey ba jëf ci lam ci jëf ba ñoo ñëpp suñ borom def ñu wuy ji yàlla fekk Serigne Touba mu ñëw nag ngir fas yéene àggale liggéey ba boobaa léegi nag xam ngeen ne def na ci xaalis bu bari ndax lu jege $2 milliards def na ko ci diggante bi ba liggéey ba daanaka ministre wax ne sotti na ba ministre ko ubbi des na nag yeneen liggéey ndax am na salle de conférence am yeneen barab am institut de recherche Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneen yu bari yoo xam ne liggéey bi day wëy waaye nag fas na yéene le 18 ak le 19 ak le 20 muy ñaari guddi Ndakaar yooyu la sëriñ bi wax ne da koo tànn ngir bëgg ci ubbi jamaay Masaalikul Jinaan ji loolu nag dafa wax ne day liggéey bu rëy ndax nee na li tax mu tànnee ko noonu mooy isa sakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa subuta fitnaal dañ fitnaaloon Serigne Touba ca Ndakaaru ba sëriñ bi di ko fàttali ko suñ borom fayee ko loola moo tax moo dàkk ñaari guddi yi bëgg ñu ubbi ko ci kon nag ñu ngi la ko yëgal fas yéene nag ñam tegoon liggéey bi ci seen loxo ndax moom mii kat mooy nekkoon jëwriñ ji jiital ma ci sëriñ ba kii fay teg ci topp ci moo fas yéene nag ñu ubbi ko loola nag nee na mi ngi la ko yëgal fas yéene nga ànd ko ñoom lépp loo xam ne nguur gi war na ko caa def ci taxawaay ndax loolu mbir la mu rëy moo xam ne ndamul islaam la kon ñëpp ko war yëg wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu